أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk jullit ñi mbokk daara yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax nuyoo bu lislaam nuyoo ba gën a tedd te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi leen di ziyaare bu baax a baax tey baalu xaq ñëpp tey baal xaq ñëpp di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala boole ñu jéggal. xadis bi ñu fàttalante ne ñu ko jëlee ci Ubaadata ibnu Saamit radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما على الأرض مسلم يدعو الله تعالى بدعوة إلا آتاه الله إياها أو صرف عنه من السوء مثلها ما لم يدع بإثم أو قطيعة رحم. فقال رجل من القوم: إذن نكثر. قال صلى الله عليه وسلم: الله أكثر. rawaahu Tirmidi. dañoo jëlee ci Ubaadata yàlla na ko suñu borom dolli gërëm mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi wax ne maa ala al-ardi muslimun yad'u allaha taala bi da'watin illa ataahu allahu iyaaha. nee na kaw suuf si nee na nit ab jullit nekk fi boo xamee ne dafay ñaan suñu borom subhaanahu wa taala ay soxlam ay aajoom lu dul ne suñu borom subhaanahu wa taala dana ko jox loolu mu koy ñaan, benn mu jox ko loolu mu koy ñaan, aw sarafa anhu min as-su'i mislaha, wala boog loolu ngay ñaan suñu borom subhaanahu wa taala xam ne gënul ci yow mu dal lay teggil am natt boo xamee ne naroon na laa dal. mu ne maa lam yad'u bi ismin, kon charte bi nga xamee ne mooy tax suñu borom nangu ñaan googu noonu mooy nit ki bañ a ñaan bàkkaar, maanaam bañ a ñaan loo xamee ne suñu borom subhaanahu wa taala da ko araamal ci sharia, aw qati'ati rahimin mooy wala muy dog ay mbokk, maanaam muy ñaan dog ak mbokk. xam nga dog ak mbokk ci bàkkaar la bokk, waaye suñu borom waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko génnewaat, maanaam da ko taxsiis ngir ne dafa nekk bàkkaar bu rëy rëy mooy dog say mbokk. fa qaala rajulu min alqawmi idan nukthir. qaala sallallahu alayhi wa sallam allahu akthar. am kenn ko fa toogoon ci saxaaba yi daan ne ko kon de nañ bëri lu ñuy ñaan, ndax ñu am ci ngëneel yooyu nga xam ne tudd nañ ko te mooy nangul la ak ñaan. yéen bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne leen allahu akthar, suñu borom subhaanahu wa taala moo gën a bërile te li mu yor doyu ko dara, jaam ñi kese la ko fi bàyyil. kon liñ ko waxee woon rek ñaan mooy jaamu suñu borom subhaanahu wa taala. ñaan mooy muxul ibaada, mooy yuurum jaamu yàlla. bu ci amul rek day mel ne nit koo xamee ne amul ak yuur. te suñu borom subhaanahu wa taala dafa bëgg ko koy ñaan, kon képp koo xam ne suñ borom dogal na defal la tawfeex ba nga koy ñaan, xamal ne ñaan googu bu ci yii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax amul, xamal ne ñaan googu suñ borom subhaanahu wa taala dana ko nangu. benn nag mu fajal la sa soxla fii ci àdduna, wala mu dencal la ko ba àllaaxira, wala boog mu am natt boo xam ne naroon na dal mu daal lay teggil natt boobu ci sa ñaan googu nga ñaan. waaye amul jullit boo xam ne dafay ñaan te suñu borom subhaanahu wa taala du ko nangu. ud'uuni astajib lakum moom moo ko wax ci alquran. kon ñu ngi koy fàttali suñu bopp di ko fàttali mbokk jullit ñëpp, di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp te defal ñu tawfeex fu ñu toll ñu koy ñaan suñuy soxla bu ñu koy nangul barke alquran. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.